baax waaw taxaw seetlu bi lan la rek mooy ñun fuñ jëm ñun fuñ jëm loolu lañ war a wax ba pare ndax carburant bi bu yokkoo loolu mooy gën nañoo deewati yow ñu ngi jooy dund goo xam ne si waxoon nañ dañ koy wàññiwuñ ko wàññiwuñ lépp tey ñu ñëwaat tegaat na si carburant loolu mooy yokkaat nañ lépp parce que carburant moom bu yokkee léppay yokk waaw parce que tamit dañ ko wax quoi yow moo xam ne si yow yaa ngi taxawal ay chantier defal bu ñu waxee nga indi bilan lay ni te mënoo indi bilan boo xam ne si yow nit ñi dundinu askan bi ñoŋ na ci suñu dund ñoŋul suñu dund kiwul baa doola bee ci dee parce que courant dina yokk mburu paas yeneen ak yeneen yëpp ay yokk parce que carburant bi moo yokk waaw beneen bi si topp mooy Ismaïla Madior Fall comme 5 ans ci ginnaaw waxoon na ni Macky Sall mënul am 3e mandat tey mu taxawaat dëggal ko waaw intérêt personnel la rek waaw tamit Sonko waxoon na fi ni France 24 ak RFI du leen nangu du jël seen micro démb dalal nañ ko mu wax day tax xel tey rek waaw te tamit leeral na wàlla mag Adji Sarr en même temps tamit nee na moom diggante ak Sénégal France amuñu benn problème mais français yi ñoo war a xool ni ñuy dundee ak africains yi waaw parce que tamit c'est normal quoi c'est normal nit ki li nga moom nga jël ko sa bopp c'est loolu mooy kii waaw fi ñuy jeexalee rek mooy waa ji doon sàkku mineur bi nee na doon gént Sénégal daal chaque jour nga xëy di dégg lu la gën a jaaxal doy na waar trop mais démb nag takk der yi ma gis si mbedd Dakar yaakaar naa Sénégal insécurité wala fee am parce que agression yi fii rey nañ dit fii def nañ nangam fii ak takk der yi ma gis Dakar yi ma gis Plateau Lobélis waay Sénégal insécurité wala fee am waay doy na waar trop balaa ngaa xam ne Sénégal am na armée am na sécurité rek manifestation buñ autorisé wul am wala ñu woo mel ni Ousmane Sonko wala dara mu nekkoon seen taxaw seetlu jaa ngeen jëf